dalal ak jàmm ci chaîne bi bul fàtte abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi ngir buñ dugalee vidéo nga mën cee teel a jot bul fàtte aimé ko même partager vidéo bi ndax chaîne bi di gën di yokk. vidéo bi nag ñi ngi wax ci jëmm ju tedd ji ñi da ko wax Serigne Mahmadan Mbacke moom Serigne Mahmadan Mbacke nekk doomi maam Thierno Birahim ak soxna Mariama Balla Silla. moom Serigne Mahmadan mi ngi feeñ jamono ci atum 1911 fa Touba Darul Manaan bi nga xamee ne feeñ na jamono waaye juróomu tedd wi borom Darul Moxti yónnee ceen jolof ci Serigne Touba mu ni nañ ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wax Mahmadan mu bokk ak ñaari waajur Serigne Muudu Habib ak Serigne Abdou Khoudous mu nekk ku ràññeeku lool ci yoon wi ci xam-xam bi Serigne Moussa Ka tàggee Serigne Muudu Habib ni yaari rakkam ya doy nañu siyaara amuñu kem ci mbokki doomi jaara seetal ma seetlu ko Habidul Khoudousi mahmuduna farhatuna si suusi waajuram jàngal na ko alquran jox ko Serigne Socé Ndiaye ginnaaw bi lay soog a dem Mérina Silla mooy fi nga xam ne fala waajuram mu jigéen askanoo mu nekk ku wattu alxuraan lool te bari xam-xam lool. moom sëñ Mahmadan nag danañ ko wax sëñ Mahmadan Koso ndax dafa nekkoon ci dëkk boobu ñuy wax Koso dëkk boobu di Koso nag borom daaru mi nga xam ne mooy waajuram dafa xam ne ab cëram la ndax Serigne Cheikh Faty Fall la fa njëkk a yabal waaye Serigne Cheikh Faty Fall yàggu fa mu woolu ko ci wetam yabalaat fa Serigne Abdou Jamil waaye moom Serigne Abdou Jamil benn at la fa def borom daaru daal koy woo moom itam ci wetam ci atum 1941 mu soog faa yabal sëñ Mahmadan Koso mu nekk fa ba ci atum 1943 borom Darul Moxti wuy ji boroomam sëñ Mahmadan nekkaat Koso topp nag ci ginnaaw magam sëñ Muudu Awa Balla Koso nag ñu bari ci yoon wi jaar nañ fa jànge fa lu ëpp ci doomi borom daaru yi ba ci sax sëti Serigne Touba yu mag yi jàngal na leen moom sëñ Mahmadan Koso sëñ Abbas nee na fa la jànge kon moom sëñ Mahmadan Koso ab jàngalekat la woon ni waajuram nekkee ab université di géeju alxuraan ak xam-xam li ëpp ci première génération bi ci yoon wi maam Thierno moo leen jàngal waaye li ëpp ci deuxième génération bi sëñ Mahmadan moo leen jàngal li ëpp ci troisième génération bi Serigne Abdourahmane jàngal na leen eskay kooku mooy sëñ Mahmadan Koso moom borom Darul Moxti mi ngi génn àdduna ci atum 1976 ñu denc ko bayti fa wetu waajuram yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer ci barke bu waajuram wa borom Darul Moxti barke bu waajuram wa Cheikhul Khadim wéy leen di abonné wu ngir yeneen xam li yi ñëw incha allah.